Assalamualaikum. Président, je suis là, papa, je suis là. Dieu est là, je suis là. Je suis là, je suis là. Monsieur le ministre, je suis là, je suis là. Je suis là, je suis là, directeur du budget et ses collaborateurs. Honorable député, je suis là. Je suis là. Président Macky Sall dafa ñew fekk presque fekk fi dara mu ñew nak nara tabaxat té ku nara tabaxat nak fekko fi dara nga nara tabaxat a fit lay laaj ak tamit li ñuy wax lebi ndax fi ñu tok day ñi naan leb amul kenn ku fi lebi wul ndax bala nga tabax sa kër sax da ngay lebi assama la am rew yeen nak xaliss bi ngeen jël da ngeen ko fasiyene ligéyé ko dëkk bi ndax président Macky Sall kat dafa ñew. On est payé sur le plan de 5, 3, 5. Ligayel ëlëk té kuy ligayel ëlëk def na di nga wara am lo wara ganna yo ndax amul won ndax ñu bari dañ doon wax fi am dañuy réduire pauvreté bi mom dafa ñëw rek né da koy dindi da koy éradiquer kon nak laaj na mu yoré dara té kon nak fan ci équité sociale ak transparence kon nak ngeen xamné ci dëgg la ko té bi mu ñëwé mu né waaw légui équité territoriale ak transparence légui damay améliorer a dundu xalé yi dundu jigéen ñi surtout que le monde rural nak man bima bok kon nak man monsieur le ministre sa budget bi ma koy jëk waté waxale sama collègue yi nañ ko waté ndax kat wax deug yalla le monde rural ku ne gisoon nañu ni ñi nekké palé wu len bi mu ñëwé légui mu ne correct koy bi légui ay ki yo num tudda ci ki ñom ño amone mu ne légui dañ ñepp ay commune lañu def ko ay commune kon nak wax deug yalla jox nañu suñu gëdd surtout que la femme rurale. Mu ñëw ne bëggatuma gisati benn jigéen di dëpp bu jëk gis ngeen ko jigéen ñi da ngay sokk wol def lépp kon sax mu dindi ñu ko fi mu lay yaa ngi yépp ngi ni mu ne santé bi bu jëk boo yoree sa jabar bu ëbbee wax dëgg yàlla sa fit bi nekk si kaw léegi mu ne césarienne bi dama leen koy jox rawatina nag feebar bu bon bi mu nekk temps bi cancer bi dal jigéen ñi mu ne la di ngeen faju kon nag président de la république gàcce nga la moom. Ah rawati nak man dama joge département de Thiès département rural bi ñuy wax ñu formé fukki commune ak juroom lañu mais ben ñetti commune moy Thiès commune man nak ci département bi la dëkk fukki commune nak ñaar moko def te man ma nga dëkk Touba Tour waaw monsieur le ministre ñi ngi naan équité bi wanti ñeeyam ci rax de mom amul ben maître bu duro bëgg na ngeen xolaat ko waaw bëgg na tam bi mu waxé lool dañ leen jàng mi nak capital humain ci jàng mi suñu lycée yi bëgg na ngeen yokal ñuko suñu école yi bëgg nañu ngeen yokk ko équipé leen ndax ñu mën a jàng dañoo bëgg a jàng ko ñëpp abri provisoire itam bëgg nañ ngeen jàppaleen si électrification rurale bi nag nag loolu nag mooy mbir mi nag bëgg nañu ngeen jàppaleñu ci bu baax a baax ndax bëggatuñu suñu doom yi di jàng ci sondeel di ci faatu bëggatuñu ko ndox mi nag bëgg nañ nag ndax président kam ne leen ñëpp naan ba maan li eau potable ba pare nag bay ci dañoo bëgg suñu doom yi kenn dootul barsa di dee bëggatuñu ko dañoo bëgg ñu toog fii di bay di def ko ñëpp ndox mi ne wala ngaan ba mu defee loolu nee na santé bi defe naa département bi day suñu district bu xombal bi suñu sañoon pour ñu wàññi Thiès hôpital régional bloc opératoire bi monsieur le ministre ngeen jàppale ñu si defaral ñu ko monsieur le ministre ñi ngi la doon ñi ngi doon wax naan PSE vert bi bëggatuñu nag parce que nag léegi nag ñun nag dañoo bëgg nag suñu doom yi toog dañoo bëgg dinaa tànge ak environnement bi bëgg nañ ngeen jàppale ji ila Touba bi nag nga xam ne une heure de temps nga dem Touba ñëw waaw ku ne bu leen lebi nag su ngeen lebiwul loolu nag ila Touba bi ñëpp a ngi ciy jariñoo ñëpp gis nañ ko bu ñu wax ndax milliards yi mu indi nag kenn da koo gisul ñaata at mu indi ay milliards macha allah dañ naan ñun dañ naan macha allah kat wax dëgg yàlla président de la république gàcce nga laa ma ñun daal ñun lu ñuy wax ñun jigéen ñi daal DER baa ngi fi financé leen ñu financé suñu jeune yi nag parce que njàng moom moo yore réew capital humain parce que boo tëbee tëb li ñu fekk mais président Macky Sall bu fekkoon ñu tabax ba pare kon su ñëwee du tabaxaat dafee fekkul dara moo tax nag muy tabaxaat kuy tabaxaat nag faaw mu metti merci cher collègue di vous remercie merci beaucoup.